يا زائلي أنشر بتحسيني يوم خروجي سيقنا القديم. mbokk jullit yi mbokk talibé yi ci ndigalu Serigne Touba Serigne Mountakha Bassirou Mbacké xalif général des Mourides yal na fi yàgg lool te ànd ak wér ci kilifteefu Serigne Abou Mbacké Falilou xalifa Serigne Falilou Mbacké Khadim Rassoul Serigne Cheikh Diorel Mbacké xalifa Serigne Cheikh Thioro Mbacké ak mboolem njabootu Serigne Cheikh Thioro Mbacké ñoo am mbégte di fàttali di yëgle ak di woote màggaluk Mbacké Bari Jolof di bésu fàttaliku demuk Serigne Touba ci yoonu géej gi ren ñu koy amal fukki fan ci weeru août 2023 muy 23e édition bi ñuy ñaan kuréelu xasida yi daara alxuraan yi daayira yi jumaa yi jàkka yi ak mboolem jullit yi fu ñu munti nekk lu nu mën ci jàng alxuraan ak xasida ñu def ko addiya Serigne Touba programme bi bu ñu xëyee jàngum alxuraan xasida ak i bernde ba takkusaan ñu amal waxtaanu diine wu am solo ci Serigne bi waxtaankat ya Serigne Gana Messere ak yeneeni borom xam-xam danañ fa amal itam ab exposition Serigne Cheikh Diorel Mbacké ak mboolem njabootu Serigne Cheikh Thioro Mbacké di ko yëgal njabootu Serigne Touba gépp Mbacké Mbusoobe waa afe mboolem ñi ñu bokkal mam maram cheikh yi rawatina ñi ku tedd ki tarbiya seen mam ca Mbacké Bari Jolof njabootuk mam Balla Aïssa ak mboolem njabootuk mam Mor Anta Sali di beral woote njabootuk Serigne Cheikh Absa Mbacké xalifa ba di Serigne Bassirou Mbacké moom Serigne Cheikh Gaawaan ñu ciy woo Chérif Dim Aydara ak waa Ndongadu Chérif Tislim Aydara Dara Jolof Serigne Cheikh Fati Ñang ak waa kër Mam Gor Sani Ñang Serigne Cheikh Tidiane Si xalifa Medina Si njabootu Alaaji Dawda Jambalexe waa Sine Abdou Serigne Cheikh Ndiaye xalifa Serigne Ousmane Ndiaye Alaaji Seybani Ñang xol-xol Alaaji Abdou Ndiaye Kajji Serigne Dam Ndiaye ak kuréelu Mbacké Bari mbooloo mi liggéeyal Serigne Falilou ci Ndakaaru ci njiital Alaaji Mat Thian Alaaji Maxtar Thian ak waa Daaru Salaam Melax waa Isbu Tarxiya ci njiital Serigne Youssou Diop Serigne Moustapha Jegan Ndiaye ak njabootu Samba Lawbe Ndiaye ak njabootu Sidi Albouri Ndiaye njabootu Albouri Penda Mboya njabootu Albouri Seynabou njabootu Toubé Mbaba Nguy son excellence Macky Sall président de la République du Sénégal premier ministre Amadou Ba ministre de l'Intérieur Félix Antoine Diome ministre Aly Ngouille Ndiaye ministre Samba Ndiobène Ka gouverneur Louga préfet bu Linguère sous-préfet bu Sagata Jolof maître Amadou Ka président conseil départemental Linguère Moussa Ndiaye maire bu Thiamène Pass Soxna Koumba Diaw maire bu Sagata Jolof Ousmane Sonko président Pastef honorable député Serigne Cheikh Thioro Mbacké bokk ci kër gi ak mboolem ñi mu seqal langue politique gi mboolem député yi ci assemblée nationale El Malick Ndiaye Pastef Daara Jolof mboolem responsable politique ci nguur gi ak ci opposition bi bés bangoog màggaluk Mbacké Bari Jolof 23e édition bi fukki fan ci weeru août 2023 ñu ciy ñaanal ak fàttaliku Serigne Makhtar Mbacké ibn Mame Thierno ibn Serigne Cheikh Absa ak Serigne Cheikh Ndiaye Mbacké Bari nekkoon jawriñu kuréelu Mbacké Bari Serigne Cheikh Diorel Mbacké xalifa Serigne Cheikh Thioro Mbacké ak mboolem njabootu Serigne Cheikh Thioro Mbacké di ko yëgal bokk jullit yëpp assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu يوم خروجي سيقنا القديم